لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. xam yàlla moom di xal janna ju teew. nañ góorgóorlu. xam yàlla. ba xam yàlla. xam yàlla. te buñ xamee yàlla. nañ góorgóorlu bañ ko fàtte benn jamono. nañ góorgóorlu ba bañ koo fàtte benn. ndax nguur ak aljanna moom ku gën a xam yàlla rek yaay gën a ëpp nguur. ñooy xappale ndax nguur ak aljanna moom ku gën a xam yàlla yaay ëpp nguur. xam nga ne gannaaw bu ñuy julli juróom rax ci ne yaa ngi def ay awraad tariqa loolu yëpp pour gën a jegeñ li yàlla rax ci def di jës ay guddi di ko dundal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di lela ñam di jéem a baax ci nit ñi di moytu lu bon di bëgg lu baax ba bokk ci sette su baax si loolu mooy yar bi nga xam ne moom mooy yari mag ñi lu baax lu ne def nañ ko waaye nuñ gën a defee lu baax rek gën a ragal ndax dañuy laaj seen bopp mbaa bakkan yi amut ci cër te bakkan lu mu am cër yàlla amatul soxla ci loolu yàlla mooy agna shurakaay ani sharik moo gën a doylu ci bokkaale wëlis bokkaalekat yépp lu ko nit bokkaale rek moom mu gedd wàllam ndax moo la moom ki nga koy bokkaale léegi boo ko bokkaale keneen rek daf lay boole kooku yépp sànni waaye wax ji mooy boo demoon ba xam ne yàlla gërëm na la nangul na la danga war a topp yàlla fi mu ne nii ngir sant yàlla te loolu mooy yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne daf daan naafile guddi ba ay tànkam di niwi ba sayyidatuna Aïcha radiallahu anha di ko wax ne ko lu tax ngay def lii te yàlla baal na la ci la jiitu ci say bàkkaat ak ci la mujj mu ne afala akunu abdan shakuran ndax du ma nekk jaam buy santaakoo ni borom jaam buy sant boromam kon nga xam ne ndeke bëgg a dugg aljanna wala bëgg a mucc ci safara rek duun moo tax nit ku baax war a topp yàlla waaye nit ku baax war naa dem ba àgg ci mën a topp yàlla topp bi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ne boo xamoon ne sax aljanna nga jëm nga xam ne ndeke yàlla moom moo xeeyoo jaamu boo xamoon ne tim bàkkaat bi yàlla dana ko baale nga bokk ci gaay yi wax ne la bàyyi wax ne Shibli yi waxoon na ko ne maasiyatun irtakabaha al abdu sawata wa in gufirat ne ñaawteef boo xam ne jaam bi daf koo toggoo ci kanam boromam mu ne ñaaw na jeeg doonte baale nañ ko bàyyi mu ne lu mënta xew rek jaam bi suturaam uññeeku na ci kanam ku ci jur doom képp ku ci jur doom nañ ko dalal alquran nañ ko dalal alquran mooy téere jullit yi moo di téereb jullit ñi ba lu ko ci yàlla wërsëgal mu xam ko ca ba lépp lu ko ci yàlla wërsëgal mu xam ko ca gannaaw ga lu muy xam lu soog koo xam lu gannaaw ga nag lu muy xam lu mu soog koo xam lu ji nañ ko sàkkal tur wu rafet nañ ko sàkkali tut wu rafet xamal ko ne lislaam ay diinaam xamal ko it ne ko lislaam mooy sa diine لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.